أقبل مفاوض آخر. كي ده كنين كوي دوخ سي تانك جام لا. سهيل بن عمرو. سهيل بن عمرو دي يبدو أنهم يريدون مصالحة. dafa melni ñoom dañoo bëgg yéwénoo. محمد عرضت عليك شروط من قبل gaaral nañ la ay sart lu jiitu ngir nga dëppoo ak waa Quraysh. هل وافقت عليها؟ ndax ànd nga ci. ما هذا؟ luy lii. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أعرف هذا. man xaw ma ko. اكتب باسمك اللهم. bindal bismika allahumma. هذا ما تصالح lii mooy li ñu yéwénoo woon محمد ak Muhammad rasulillahi. لو شهدت أنك رسول boo الله seede woon ne yonente la لم أقاتلني. kon duñu xeex. بل اكتب bindal li هذا ما تصالح fi ne kay mooy عليه bindal li ñu محمد dëppoo بن ak عبد Muhammad الله doomi Abdullahi. مع سهيل بن عمرو. Abdullahi dëppoon ak Suhayl ibn Amr. أليس هذا هو الأصح؟ di lii moo gën a wér. هذا أفضل. moo gën. يرجع kon nag محمد Muhammad ak i وأصحابه àndandoom عام danañ dellu هذا عن atum مكة ren bi إلى duñ dugg ديارهم. Makka dellu ci seeni kër. مكة هي ديارنا. Makka mooy suñu dëkkuwaay. في العام المقبل at mii di ñëw نخرج لكم عن مكة danañ leen may ñetti fan تدخلونها وتقيمون بها ngeen dugg ثلاثة Makka والسيوف في أغمادها. te jaasi yi nekk ci mbar yi. إذا su رضيتم ngeen nangoo نتصالح على وضع الحرب عن ñu الناس yéwénoo 10 سنين bàyyi xeex bi diiru fukki at. يأمن فيها الناس ñiy liggéey dem ويكف liggéey بعضهم عن بعض. ñenn ñi aar ñi ci des. لا تغيرون علينا بليل yéen itam bu leen ñu lor ci guddi gi لا تغدرون te بنا bu leen ñu def yi fi kàccoor. ونحن أيضا. ñun nag duñu leen ko def. وإن من أحب أن يدخل في عقد ku bëgg a محمد dugg ci diine Muhammad دخل فيه man nga dugg ci biir. ومن أحب أن يدخل في عقد ku bëgg a dugg قريش ci diine Quraysh دخل فيه. ba tey nga dugg ci. فإن أبيتم su ngeen bañee nag أو آذيتم أحدا wala منا ngeen jalgati kenn من ci ñun خلفائنا wala ci suñ kilifa yi نقض الصلح كله. ñu yàq defaroo gi ba faaw. عشر سنوات. fukki at 10 سنوات من السلم. fukki at ci jàmm. نحن نحتاج إلى هذا الوقت. loolu de soxla woon nañ ko fii mu nekk. سنستخدم هذا الوقت. ndax nu mën cee liggéeyal lislaam. هذه رسائل bataaxal de النبي mooy bataaxal إلى yonent الملوك bi العالم buuri àdduna bi يدعوهم إلى الإسلام mu di leen woo ci lislaam. إلى هرقل ca عظيم الروم Herxal buuru Ruum. إلى كسرى عظيم bu الفرس dee ca Kisra muy buuru Furs. إلى المقوقس عظيم القدس. ak ca Muxawxis muy buuru Xit. سيروا على بركة kon الله. na ngeen dox ci kaaraange Yàlla. لا يتم إيمان أحدكم yonent bi nee na gënul kenn ci yéen du mot. حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. loolu dafa bëggee mbokkam ni mu bëggee من boppam. ذهب إلى ab فراشه jullit bu ممتلئ lekkee البطن ba suur ci lalam. وجاره جائع dëkkandoom xiif فهو ci ليس wetam بمسلم. jox ko mu lekk nekkatul jullit. الإسلام يحررنا lislaam من moo ñu التعصب boole ñun jullit وحمية def ñu الجهل. ay mbokk dajale xeeti ak waaso yëpp. يقول الله عز وجل yàlla mu màgg mi nee na. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا
إن أكرمكم عند الله أتقاكم صدق الله العظيم. وقضى ربك ألا تعبدوا yàlla إلا àtte na ñu إياه bañ a jaamu kudul moom وبالوالدين te ñu إحسانا. sellal ci ñaari waajur yi نعم، waaw هذا هو الإيمان. loolu mooy ngëm والداك ndax say ñaari waajur ولا bu تنهرهما leen gëdd وقل لهما قولا na nga wax ak ñoom wax ju teey واخفض لهما جناح الذل من te nga jox الرحمة leen cër te yërëm وقل leen رب ارحمهما كما te nga wax yàlla ربياني yërëmal sama ñaari waajur niñ ma yërëmee woon bi may tuuti يقول الله تعالى yàlla wax na ca قل màggaayam يا أيها الناس قد جاءكم الحق من ربكم فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها وقال من كان يريد حرث الآخرة نزد له في حرثه ومن كان يريد حرث الدنيا نؤته منها وما له في الآخرة من نصيب وقال تعالى إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. أدي الأمانة delloo إلى من njukkal ci ائتمن ku la lebal lu baax ولا تخن waaye tamit من bul wor ki nga xam ne dalaa wor وقال رسول الله صلى الله عليه te yonent وسلم bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam nee na كلكم راع yéen ñëpp ay sàmm ngeen وكلكم مسؤول عن رعيته te ku ci nekk danañ ko laaj ni mu doon sàmmee فالإمام راع ki jiite sàmm la وهو المسؤول عن رعيته te dinañ ko laaj ni mu doon sàmmee والرجل راع في أهله borom kër gi sàmm la وهو مسؤول عن te dinañ ko رعيته laaj ni mu doon sàmmee njabootam والمرأة waaye tamit soxnaam راعية si في بيت زوجها sàmm la te dinañ ko وهي laaj المسؤولة عن رعيتها ni mu doon sàmmee biir kër borom këram والخادم ba ci jaam bi راع sàmm la te dinañ ko laaj ni mu doon sàmmee alalu وهو sangam مسؤول عن رعيته yéen ñëpp ay sàmm ngeen فكلكم راع te ku ci nekk وكلكم مسؤول عن رعيته danañ ko laaj ni mu doon sàmmee lépp lu mu yëlifoon wala lu mu jiite woon. هل أتيت مرة أخرى ndax لتأخذ؟ dangaa ñëw beneen yoon pour yóbbuwaat جئت أسألكم أن تأخذوني إليه. damaa ñëw ngir ngeen boole ma ci seen bopp. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. فليغفر لي الله محاربتي. ndax yàlla dina ma jégal li ma doon xeex yow yonent bi لا عليك يا خالد، loolu du ci yow الإسلام يجب ما islam warlu na la jiitu woon لقد أنعم الله علي yàlla xéwal na ba noppi ولكني أرى هذا nga tëdd ci bisam الحصر googu bi nga xam ne mi ngi jeexate ci sewet gi لو أذنت افترشت sama على joxoon ndigal sax ma joxoon sama manto bi رسول الله يأمرنا بالتقشف يا yonent خالد bi daf ñu digal فإن ak ñebe النعم لا تدوم. ndax ay xiiwal saxul ci àdduna إنه لا يملك غير عباءته هذه. ndax yow moomu lulu sa abaayo bi nga sol عذرا لو أقبلت على رسول الله وعلي هذه الزينة. gàcceel na ma sax ma jub yonent bi di takk takkaay yi ma takk لو أذن الرسول boo ma si joxoon ndigal sax ma أضعها tekki ko بين يديه يوزعها على فقراء المسلمين. jox la ko nga séddale ko way ñàkk yi ci biir jullit yi يا خالد، yow Xaalid لقد كان سيفك على المسلمين sa jaasi de nekkoon أشد na السيوف ci قسوة، kaw jullit ñi والآن ستكون يا خالد léegi yow Xaalid سيف الله ci المسؤول. jaasi ji bokk ci jaasi yi yàlla nam سأكون بعون الله. dinaa ci nekk ci ndimbale yàlla kullu shay'in yasirun ala Allah. sunu borom moom lépp yomb na ko.
فكما أنه يخرج الحياة من mën naa الموت jëlee ci lu dee def ko muy dund فهو قادر أن يجعل comme ni mën a jëlee ab الهزيمة lajj def ko muy ab ndam منذ عامين ñaari at a ngi nii كنا نتوهم صلح ñu jàpp ni dige bañ dige woon ca الحديبية Hudaybiya nekk na ab lajj أما الآن waaye tey فتأملوا كيف ننتقل من نصر إلى نصر في قلوب الناس waaye tey am nañ ndam ci xolu doomu aadama yi ما هذا؟ loolan la